génneel bu baax. génneel. muus bu dijj la génn la jàpp nag. moom day tànn de. ma ñëw na bi ma koy ñëw di jàpp sax wala ci biir xeer la ko dugal ci biir xeer la nëbb muus mi. ah bañ a bàyyi. sortez là carrément. Non. Fais vite. yàlla wallaay agim lii kay moo tax réew mi koo jub rek muy xiiru ndek ñun muus rek la ñuy lekk tet am ngeen 2 minutes seen temps am ngeen wallaay agim merci beaucoup masta massa ah bant ya sama xel dem na ci bant ya ay way ji dégg naa ñi gël tàpp lañ dëkk ayu Ousseynou Ly ministre Ousseynou Ly lekk na lu mu gàtt 13 muus keroog fii lañ ko wane mu naan day kon ne di lekk may nga ba ndëgg ne ah Ousseynou Ly yow nekk lu mu gàtt lekk nga 13 muus maa la ko wax waaye nag lii waruñoo bett de man ndax ñii di jaay yii maanaam yàllaa dogal doo dox maanaam duñu juum ba ñam li ñuy jaay seetlu ngeen loolu non question la s'il vous plaît entre nous ku ci mas a gis rek ba cekk ñii ñuy jaay ci place nga gis leen ñu juum ba ñam li ñuy jaay doot gaaw a gis dama yaakaaroon dañoo nay moo tax duñ lekk ci li ñuy jaay duñ ko ñam mais je viens de comprendre il va des mouches des chats ay yow boo dee le golo sax lekk naa ko réew mi nekk fi waru réew mi nekkuñ ci sécurité ñoo xam ne dañuy toog di la jaay yàpp di la ko defal ngay lekk muy neex loolu di ak ay nooy nag waaye ñoom duñ juum ba ñam ko wala nga juum ba fekk leen ñuy reere li ñuy jaay dafa guma ba gis ko ay way jile est-ce que duñ def un client un ñam moom ci mën a génn di xanaa ku ne moom li ngay jaay bu baaxul doo ci lekk waaye bu baaxee nag doo ko ñam di nga ko mën doo ko seexloo ñam nañ ko def un client un ñam ku ci nekk la ngay jaay bu nit ñëwee na jaay ma dangay coppati wala nga cëpp sa baaraam mos doo koo jaay pour rassurer client bi ay yàlla yow bantiya may ga maag sama waa ji de Mbàkke sëñ Mbàkke am na restaurant bu may ga xaw ma restaurant bu nekk ca côté rue yu xaw ma naka rue 26 22 ca côté l'école ba noona li muy jaay nooy na li muy jaay nooy na daal te ñii de dégg naa dañ doon def approvisionnement yéen a bon man naa sax ngay wut départ nga ne kët dama bëgg a jaay may ga amuguma départ naa rey 8 muus jaay ko bu amee départ doo ko commencé am xar di jaay ak bëy ak ñëpp seen wala kët nga subir benn vol wala dara ñu sàcc la wala nga jékki-jékki sa restaurant daanu nga ne xaaral ma rey 13 muus pour amaat beneen départ mais nekkate ñoom chaque jour dañuy dem approvision moo tax muus yi bëri du ñun lekk nañ suñ muus yëpp wallaay ajib lee tax muus bëreetul ci réew mi te li ma jaaxal Sénégal daa mosoon a bëri ay muus yu ràgg mooy yu feebar yooyu yu jeex yooyu nga xam duñ mën a daw sûrement ñoom lañ njëkk a jàpp jaay ñu ko ñoom lañ njëkk a rey muus mu jeex amatul te muus yi lekkatu jàpp muus yi moom lekkatuñu jàpp amatul yee
ay Ousseynou Ly moom rek laa ci yërëm di gën tàppee Medina côté yooyu sama xel day dem ci Ousseynou Ly moom lu mu gàtt moom këlimtee ko na 13 muus moom ci année bi moom 13 muus lu mu gàtt lekk nga ko Ousseynou ay sama xel dem na ci forox caaya neex ba loolu moo lekk c'est fini bant ya forox caaya may ga lekku mbedd yàpp sax laa ba far c'est fini yàpp c'est bon c'est fini jël leen tee leen seen yàpp je suis maintenant végétarien et poissonnier végétarien ak poisson doy na ma sëkk ak fruits de mer doy na ma sëkk c'est fini yàpp votre may ga votre corox yaa dibi toggal bu ngeen ko weddee naa leen defal leen dibi yónnee ma ngeen xool ba xam naa ko laal sama loxo du ko laal c'est fini te kat li ma ci gën a metti ba gën ma cee metti mooy dégg naa 1 mois seulement la ñuy tëdd wala 1 ba 6 mois génnaat bu la neexee commencé jaayaat nan ñu dimbali bu ñu mënee defal peine bi mu nekk 13 ans penu jaay muus ñu jàpp la mu def 13 ans te ku ci génn boo paree bul tam mbaambalu ci réew mi ndax dégg naa ay étranger la nan leen expulsé te kuy du ak ngir yàlla war a suul li ministre de l'intérieur ñagal ñu suñu réew mii gis nga li ñuy teg du ci lekk kese façon toor bu ne étranger yi ñu ngi koy teg Sénégalais yi façon toor bu ne ñu ngi koy teg daaw jàppoon nañ fi ñu doon jaay rico yi fii ci douche yi ngeen gis niñ meloon ñu doon jaay rico yi gis ngeen état bu ñu doon jaayee nga xam ne lii ku ko lekk li gën a moo tax suñu hôpitaux yi fees dell ak ay sama biir bay met damaa amee jaare nangam gone yi wàcc de gauche à droite li ñuy jaay moo setul baaxul te maanaam wàllum alimentation ak boutique yam étrangers yi récupéré nañu lépp desatuñ ci dara waaw nañ leen expulsé direct te fexe ba képp kuy jaayati ñu fexe ba sénégalais yi képp di jaay lekk ci réew mi képp ñoom kese donc di jaay lekk ci réew mii ñu ne waaw te ñu sàmmalaat ñu hygiène bi service d'hygiène nañ leen renforcer contrôle nañ ko renforcer ñuy inspecter de manière urgente les marchés dem xool ñi fay jaay yan condition fu ñuy jëndee nañuy ami facture ñi leen di jaay yàpp yi wala xar nañuy am facture ku ci nekk chaque mois ñu ñëw laaj la li nga jënd ci yàpp nga génne facture yëpp am traçabilité am yëpp restaurant yi vendeurs ambulants yi surtout dans les zones populaires parcelle gii ci wetu pont bii bees bii sama yaram daw na fa benn du reere naa fa non yoon na trop nañ def sax un système d'étiquetage mu am traçabilité même lu mu ndaw boucher beeg marché beeg ku ci nekk nañ fexe imposer loolu sénégalais yi nekk ci jàmm parce que lii métti na ci xol ñu former ay brigade mixte ñoo xam ne si ñoom ñooy yor hygiène bi xam nga wàllu hygiène police vétérinaire lu mu ci mënti doon ñuy def ay descente sur le terrain di saytu sénégalais yi li ñuy lekk parce que seen responsabilité la nekk nguuru Sénégal bon xam nga dagg vidéo fii dama ci ñëwaat